cour d'appel de Dakar rejeté na recours bi nga xam ne le maire de Dakar defoon na ko mooy Barthélémy Dias kon ci gàttal Barthélémy Dias recours bi nga xam ne déposé woon na ko cour d'appel pour wax ne dogal bi nga xam ne préfet bu Dakar jël na ko jëmee ci moom àndu ci recours boobu mu déposé woon nag devant la cour d'appel daal dina ko rejeté kon ñu xamee ko noonu ne Barthélémy Dias fi mu toll nii ba léegi mënagul exercer fonction wu maire kon maanaam tekkik ndombok tànkam bi moom day wéy mu ngi wéyagum amaana xëy na mu demaat ci beneen juridiction pour contester waat waaye daal recours bi nga xam ne jot na ko déposer cour d'appel pour gàntal li préfet bi wax ne moom amatul droit nekk maire de Dakar recours bi mu déposé woon cour d'appel daal dina ko rejeté kon ci li gàttal ñu xam ne Barthélémy Dias amatul droit exercer fonction wu maire ba ci kanam dañu xam peut-être nu wànnent du mujjee ko bëtam du mujjee ko gëtam boog ci gàttal waaye daal li ñu jot a gisagum daal mooy que recours bi tey la waroon a wàcc na mais la cour d'appel rejeté na li nga xam ne moom moo di recours bi nga xam ne Barthélémy Dias dugaloon na ko ginnaaw bi nga xamante ne bi mu jàppee ne maanaam décision boobu noonu bi nga xamante ne moo ko war a xañ mairie bi waroon nekk loo xam ne lu bàyyeekoo ci préfet de Dakar parce que population dakaroise ñoo ko fal kon décision bi nga xamante ne moo ko war a jëlee ci bopp mairie de Dakar warul bàyyeekoo ci préfet mais dafa war a bàyyeekoo ci ki nga xamante ne nii moom moo di askan wi mais ginnaaw bi mu defee recours bi nag daf ko déposé woon devant la cour d'appel tey nag recours bi mu waroon a génn mais cour d'appel ci boppam ci li ñu gis mooy dafa rejeté recours bi nga xam ne Barthélémy Dias dugaloon na ko pour wax ne dafa war a continuer di exercer fonction wu maire bi ba keroog ñuy àgg ci 2027 su ko defee population bi le dernier moom ñoo ko moom waaye daal li ñu gis mooy recours bi mu déposé woon cour d'appel daal dina ko rejeté.